mbokki internet Mak TV Sénégal gannaaw bu ñu leen nuyoo ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme nuñ koy faral di amalee bés bu jot rek ñu fas yéene dëgtal xabaar yi la ca gën a fës dañ koy nag daal di tàmbalee ak wàllum politique wax nag ci lu soxal kii di njiitu réew mi di président de la république moom Macky Sall ne xam ngeen ni ndiki tey jii lay am lu tolloog fukki at ci bopp réew mu Sénégal gannaaw nag ba nga xamante ni tegoon nañ ko ci bopp réew mi atub 2012 exactement le 25 mars 2012 25 mars 2022 kii di Macky Sall nag daf ni tey fukki atub yàlla ci bopp réew mu Sénégal moom nag gannaaw boo nga xamante ni créé woon na lii di surprise ci li nga xamante ni rek moo di élection 2012 présidentielle yooyee moom kii di njiitu réew mi nag gannaaw boo nga xamante ni génnewoon na foofee nga xamante ni mooy ca parti démocratique bu Sénégal foofee sax ñu jàpp ni fa lañ ko daal di formé ci wàllum politique gannaaw ba ko njiitu réew ma fa newoon di Abdoulaye Wade daat ko doon jox lu tolloog ay responsabilités yu bëree bëri laataa rek ñu koy daal di génnee ca boobee parti moom nag Macky Sall ñëwoon nag créé ab surprise boo nga xamante ni daanaka ñëpp rek ñoo ko daal di woon amoon sax ab mbetteel nekk nag lu tolloog maanaam mu gañe woon sax loolee élection ci li nga xamante ni mooy deuxième tour yi créé nag li nga xamante ni moo di deuxième alternance boo nga xamante ni rek Sénégal amoon na ko moom nag kii di Macky Sall ndax li nga xamante ni moo di fukki at yooyee convaincre na sénégalais yi am déet du ñàkk nag ci kanam dinañ leen andil li nga xamante ni rek moo di avis sénégalais yi ci reportage boo nga xamante ni nañ ko def jagleel ko li nga xamante ni moo di fukki atub kii di président de la république moom Macky Sall ci bopp Sénégal. ci njiitu réew moomee la ñuy desandi sax wax ci li nga xamante ni moo di initiative bi nga xamante ni daal na koy amalaat tuddee ko jokkoo ak Macky moom nag mu fak seeni si rek waxtaan ak ndaw ñi loole nag kii nga xamante ni moo di njiitu gëm sa bopp moom nag du ko ci bàyyi ndax kookee nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany gannaaw nag ba nga xamante ni andi woon na tibb tànk Macky 2021 andiwaat na beneen initiative boo nga xamante ni moom moo ngi ko tuddee jokkoo tiiñal Macky loolee nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye moom nag daal ne xam na ni loolee nag ab réponse la moo xamante ni dafay rek daal di wane li nga xamante ni moo di promesse yi nga xamante ni kii di njiitu réew mi di président de la république Macky Sall amaloon na ko ca ndaw ña te amul lenn lu nga xamante ni nag daal naka si respecté lu koy lu soxal éducation wala sax li nga xamante ni moo di emploi moom kii nga xamante ni moo di Bougane Gueye ci ab communiqué daal ne xam na ne amul lenn lu si xamante ni rek kii di Macky Sall daal naka si respecté ba tax na moom moomee sax mu ngi daal di xam ne ni boobee initiative nañ ko rek daal di lancé le 28 mars 2022 yamook nag altine bii ñu daal di dëgmal mu fas yéene kaa dooree fële nga xamante ni mooy ca Pikine ak Kër Massar ñu wëy ba tey rek ca xabaar yi daal di nag addu wax ci wàllum yoon wax nag ci lu soxal coow li nga xamante ni moo doxoon ci maître Moussa Diop ak li nga xamante ni ñoo di waa Dakar Dem Dikk moom moomee sax nga xamante ni moo nekkoon njiit wa di maître Moussa Diop gannaaw nag ba nga xamante ni yóbbu woon na ñii di waa Dakar Dem Dikk ca kanam yoon gannaaw nag ba nga xamante ni moom dafa jàpp ni li nga xamante ni rek moo di dàq bañ ko dàqoon foofee dafa am lu nga xamante ni lañ ko waroo woon ak moom te daal di ñu koy respecté naanaka ndikki le 23 bi ñu daal di génn rek chambre foofee nga xamante ni mooy ca troisième chambre civile bu tribunal bu grande instance bu hors classe bu Dakar moom nag daal nay condamné li nga xamante ni rek moo di Dakar Dem Dikk mu daal di jox ki nga xamante ni moo di rek maître Moussa Diop lu tolloog 90 millions de francs CFA moom moomee sax nga xamante ni moom moo nekkoon ancien directeur général lu société boobee nga xamante ni société de transport la bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moo di maître Moussa Sarr di avocat wu kookee nga xamante ni moo di maître Moussa Diop moom nag daal ne xam na ni lii nga xamante ni moo di somme boobee daanaka dafay représenter reliquat bi nga xamante ni indemnité de départ bu ñu waroon jox kookee nga xamante ne nag moo di maître Moussa Diop la ba tax na nag moom moomee mu ngi rek daal di xam ne ni kii nga xamante ni moo di maître Moussa Diop nag dafa loolee mu ñu ko dàqoon daanaka ab injustice la ba tax na rek justice bu Sénégal moom daal na kay rek daal di régler di loolee nag moo ngi ko daal di xamal gannaaw nag ba nga xamante ni moo ngi doon jokkoo ak suñu confrères yi nga xamante ni ñoo di waa Seneweb ci wàllum yoon sax la ñuy desandi wax nag ci lu soxal coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom Ousmane Sonko sax ngeen xam ni ndiki démb lii di doyen des juges nag lankalaat na ko li nga xamante ni moo di demandam boobee moom ko nga xamante ni moo ngi ko doon yóbbu pour rek ñu daal di koy dindil li nga xamante ni moo di contrôle judiciaire bi nekk ci ndoddam daanaka lu tolloog atu yàlla loole nag doyen des juges boo xamante ni daal na koy lankalaat ñëwaat nañ daal di xamle nag yenn ci raison yi tax nag loolee ñu daal di koy lankal ndax kat bu ñu sukkandikoo ci xabaar
xabaar yi nga xamante ni am nañ ko bokk na si li nga xamante ni moo di lànk bi Ousmane Sonko daal di lànk pour dem émerger ji fële nga xamante ni mooy ca tribunal comme nag ko yoon digalee loolee nag bokk na si tax kii nga xamante ni moo di doyen des juges moom it daal di lànkal ko loolee nga xamante ni rek moo di demandam boobee ndax kat bu ngeen fàttalikoo ci ab entretien boo xamante ni kii di njiitum Pastef nekkit maire Ziguinchor dafoon na ko ca télé yi nekk yenn ci ay télé fii si biir Sénégal moom sax mu xamaloon ni dootul damati benn yoon fële nga xamante ni mooy ca tribunal ba naan dafay signé lu loolee nga xamante ni moom la waroon def weer wu jot moom Ousmane Sonko xam ne nag lu tolloog xamaloon ni lu tolloog fukki weer moo ko def te loolee amul benn njëriñ ndax kat moom li mu sàkk woon rek mooy que ni boobee dossier ñu daal di koy vidé ba mu jeex daal di koy classé sans suite loolee nag mu daal di koy déclaré woon waaye nag am na leneen loo xamante ni yokku na si ndax kat doyen des juges moom xam na ni loolee nga xamante ni moo di audition bu ñu war a auditionné Ousmane Sonko ca fond dossier boobu ba tey nag amul loolee dossier audition boobee boobu ba tey amul waaye nag avocat am yooyee ñoom dañoo daal di jàpp ni nag loolee du lay boo xamante ni lii di juge bi waroon na ko lay ndax kat moom dañoo daal di jàpp ni rek moom Ousmane Sonko boobee maanaam ñoom ñu ngi waxtaan ak moom pour rek mu daal di dem daal di signé ji li nga xamante ni mooy émergement boobee nga xamante war na ko di amal waaye nag ñoom daat nañ si yokk ni li nga xamante ni nag moom la tribunal ba daal di joxe comme lay nag ñoom jàpp nañu daal loolee du lay ndax kat ñoom loolee sax ñu ngi ko kii di Ousmane Sonko moo ngi ko yëgee ci presse bi. ñu wax ci leneen wax nag lu soxal li nga xamante ni moo di xale boobee di Mouhamed Ndiol nag moom moo nekk xale boobee nga xamante ni moom moo réeroon atub 2021 daanaka exactement sax le 23 juillet gannaaw ba ñu tabaskee ba ca ëllëg ca loolee nag gannaaw ba nga xamante ni am na lu tolloog ko foo juróom-ñaari weer ñu ko doon wër ba finalement ñu mujjee koon gis fa la nga xamante ne rek mooy ca Thiès gannaaw gi nag ay affaire justice daal si am ba taxoon ñu daal di jël xale boobee daal di koy yóbbu daal di koy xañ li nga xamante ni moo di waajuram yooyee yóbbu ko ci ab orphelinat gannaaw gi nag ndiki démb bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di waajuru xale boobee moom nag daal nay xam ne ni xale boobee yoon daal na koy tegaat seen loxo gannaaw nag ba nga xamante ni sàkk woon nañ pour mu def li nga xamante ni rek moo di test ADN boobee nga xamante ni moom la ñu waroon xaar pour rek daal di firndeel ni boobee doom moo ko jur ne xam ngeen ni ki ko jëloon dafa waxoon ni doom joojee moom moo ko jur mu nekkoon nag loo nga xamante ni juróon nag coow ci biir Sénégal gannaaw ba nga xamante ni nag yoon daal na koy delloo ay waajuram bu góor nag daal di sant yàlla daal di remercier nag li nga xamante ni moo di sénégalais yi si soutien bi nga xamante ni amal nañ ko daal koy jëgmal ci moom kon nag ñu jàpp ni rek Mouhamed Ndiol moomee nga xamante ni ke ko sàccoon nag daat nañ koy dee moom ak yeneen ñaari nit yu nga xamante ni ñoom ñoo defaroon maanaam papier d'état civil yooyu nga xamante ni moom moo taxoon xale bu jigéen boo ko jëloon sax daal di dëgër fa mu taxaw ni lool moom moo jur boobee xale kon nag ñu jàpp ni Mouhamed Ndiol jamono ji nag mu ngi ci ay loxo waajuram ñu dem ba Tambacounda fële nga xamante ni mooy ca commune bu Missirah ci village bi ñuy naan Saare Sidi foofee nag ab lakk-lakk bu métti moo fa amoon ba tax rek lu tolloog ay cas yu bëri maanaam ay kër yu taxoo daal di fay lakk ba daal di jeex loole nag bu ñu sukkandikoo ca xabaar yi nga xamante ni am nañ ko mu ngi daal di door gannaaw ba nga xamante nag ab explosion daal nay am ca benn boulangerie boo xamante ni ab maître coranique moo ko moomoon dafa defar li nga xamante ni moo di ay mburu waaye nag gannaaw ba nga xamante ni explosé na nag ak vent bi na mu méttee tax nag taq-taq ba moom daal di rek propagé wu ca dëkk ba bu ñu sukkandikoo nag ci xabaar yi nga xamante ni am nañ ko amul benn doomu aadama boo xamante ni moom daal na si ñàkk bakkanam waaye nag ki nga xamante ni moo di Demba nekk nag habitant ca boobee village mooy daal di xam ne ni am na nag ay maanaam matériels yu bëri yoo xamante ni nag daal nay tàq ba jeex bokk na si matériel yu ki nga xamante ni rek moo di maître coranique boobee nga xamante ni daanaka jamono ji sa mbedd ba lay fanaan ndax lépp loo xamante ni matériel la bu nekkoon ca këram daat nay tàq ba jeex waaye nag leneen loo xamante ni Demba moomee daat na koy xamal suñu ay confrères mooy que ni jamono ji ñu wax ak yéen amul benn autorité boo xamante ni ma nga ca boobee commune bu teg tànkam foofee nga xamante ni mooy ca boobee barab pour rek daat leen masaw wala sax mu am nu mu def ak ñooma bu dee nag lakk-lakk boobee amul benn doomu aadama boo xamante ni daat na si ñàkk bakkanam am na beneen lakk-lakk boo xamante ni mu nga xewe fële ca Linguère foofee nag am na benn doomu aadama boo xamante ni moom jot na see ñàkk bakkanam mu nekk ab benn bébé boo
xamante ni juróom-ñeenti weer képp la am. lakk-lakk boobee nag mu ngi amee foofee ca Linguère ca benn village bi ñu naan Thielé loolee mu ngi xew gannaaw boo xamante ni nag furna bañ doon attaaye ngelaw ga daal na koy ëpp ba fet yi nag dugg ca benn néeg boobee sax ñuy daal di xam ne ni benn xale la fa fàkk xale boobee nag moom nekk ab liir boo xamante ni daanaka mënul woon dara boppam moom nag la lakk-lakk boobee daal di yóbbu waaye yeneen matériel yoo xamante ni nekkoon nañ ca boobee néeg ba moom desu fa ndax kat lépp la daal di lakk ba mu jeex loolee nag nekk lu nga xamante ni daanaka dañ koy commencé di nemmeeku ci li nga xamante ni moo di village yi jamono ji nga xamante ni daanaka ngelaw gi dafay ëppee fu ne ba tax na rek ñu ngi ñaaxaat bu baax a baax suñu mbokk yooyee ñuy def attention bu baax ci li nga xamante ni rek moo di taal yi ak li nga xamante ni moo di fourne yi ak ngelaw gi ñu dem ba fa li nga xamante ni nag mooy ca Ziguinchor wax nag ci li nga xamante ni moo di opération bi nga xamante ni lii di l'armée bi moo ngi koy amal foofee nga xamante ni mooy ca Casamance naanaka depuis le 13 mars bi ñu génn ba tey armée ba nag amal ay opération foofee di xeex ak ñi nga xamante rek ñoo di waa MFDC maanaam waaye fipp ya nekk foofee loole nag ñu gis ci ab avancement bu bëree bëri ndax kat bu ñu sukkandikoo ca xabaar yi nga xamante ni am nañ ko kii nga xamante ni mooy njiit ba di Salif Sadio moom jamono ji daal nay ñam ay tànkam moom ak soxnaam ba daal di réer mër ci li nga xamante ni mooy dëkk ba ndax kat ñi nga xamante ni ñoo di l'armée ba daanaka lépp lu nga xamante ni daal base la woon bu nga xamante ni njañu Salif Sadio yi amoon nañ ko daal dañ koy neutraliser ba ci seen matériel yu nga xamante ni ñoo ngi ko doon rek daal di utiliser ba tax na kon jamono ji lu ñu mën a jàpp rek mooy que ni li nga xamante ni moo di Salif Sadio moom jamono ji génn na Casamance ba ñuy njortee sax naan mu nga ca biir Gambie waaye nag armée bu Sénégal moom dafay rek daal di utiliser li nga xamante ni moo di ay droit am pour rek daal di poursuivre ki nga xamante ni moo di Salif Sadio ba foofee nga xamante ni mooy ca Gambie daal di koy jàpp soit muy dund soit muy dee ñoom daal seen objectif rek mooy daal di teg loxo kookee nga xamante ni daanaka moo tee nelaw dëkk boobee nga xamante ni mooy Casamance. ñu woy ba tey rek ca xabaar yi wax ci leneen wax ci loo xamante ni daanaka jamono ji ñu ngi koy commencé nag di nemmeeku ci biir Sénégal mu commencé sax jur ab njàqare mu di rek cas de suicide yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ba tax na bu ñu sukkandikoo nag ci journal bii di réew mi moom mi nga xamante ni daat nay retracé waat li nga xamante ni moo di cas de suicide yooyee mu ngi ñu daal di xamal nag ci weeru février ak jàpp nag weeru mars lu tollook fukki doomu aadama nemmeeku nañu ñoom ñooñee daat nañ si faat seen bopp loole nag bi si mujj mooy rek benn góor goo xamante ni daanaka mu ngi tudd Koundou Sarr amoon lu tollook 70 ans moom moomee amoon nag lu tollook ñeenti bant ñu nekk nag ab sàmmkat moom ñu ngi daal di xamal ni daanaka ci mercredi bii rek ñu daal di génn lañ ko fekk rek mu daal di pendre boppam ca benn garab foofee nga xamante ni mooy ca commune bu nekk foofee ca Kédougou mu nekk sax mu andi fukk ci li nga xamante ni moo di lim bi nga xamante ni rek moom lañ doon wax mu nekk nag lim boo xamante ni daanaka takku na lool ci li nga xamante ni moo di si intervalle benn weer képp ñu nemmee ko si lu tollook fukki doomu aadama yoo xamante ni ñoom daat nañuy fàtt seen bopp ñuy ñaaxaat bu baax rek li nga xamante ni ñoo di nit ñu bàyyi xel bu baax xibaar yi ñu daal di wëy ba tey nag wax ci lu doy waar lu nga xamante ni mu nga xewee fële ca Yoff foofee nag benn góor bu nga xamante ni moom mu ngi wuyoo ci turu A Diallo moom nag la muy def nag mooy bàyyi ba xale yu jigéen ñi di romb maanaam élèves yi mu costé ca mur ba moom di xaar li nga xamante ni moo di xale ya bu ñu rombee nag mu leen di dàq di leen riisu loole nag nekk lu doy waar lu nga xamante ni ki koy def nag mooy A Diallo te nekk fa li nga xamante ni mooy ca Yoff loole nag gannaaw ba nga xamante ni daf na ko ay benn groupe élève moom nag xale ya daal di daw yuuxu teewul mu continuer di leen dàq ji pour rek daal di leen riisu noonee nag lañ ko daal di jàpp daal di koy yóbbu ca kanam muy yoon moom moomee nag bu ñu sukkandikoo ci journal bii di l'Observateur mu ngi daal di xam ne ni sax moom kookee nga xamante ni moom mooy A Diallo moomee gannaaw ba nga xamante ni nag jàpp nañ ko ba yóbbu ko ca gendarmerie ba daal di koy placé en garde à vue moom nag daal nañuy xamal ne sax daal nañ koy déféré placé ko sous mandat de dépôt ñuy daal di xamal ne sax altine bii ñu daal di dëgmal lañ ko war a rek jugé ca kanamu tribunal bu flagrant délit bu Dakar. xabaar yi dañ koy sax daal di jeexale ak wàllum tàggat yaram wax nag ci lu soxal match bi nga xamante ni moo war a dox ndikki tey ci ngoon ci diggante Égypte ak Sénégal mu soxal nag première phase barrage yi nga xamante ni moom la ñu war a amal war a dox war a nag soxal sax li nga xamante ni moo di mondial 2022 ba
ñu war a amal fële ca Qatar mu nekk nag match boo xamante ni waxuma la Afrique waaye Sénégal wërngal àdduna wërngal këpp ñoo ngi koy xaar mu nekk match bu am solo gannaaw nag boo xamante ni tasante woon nañ ci finalu Coupe d'Afrique CAN 2021 bi ba Sénégal sax jëloon ndam li match bi nag war a nekk match boo xamante ni ñii di waa Égypte nag dañoo fas yéene jël revanche waaye nag ñooñu kii nga xamante ni ñoo di Kalidou Koulibaly ñoom fas yéene wu ñoo may dara ñi nga xamante ni rek ñoo di waa Égypte ndax gannaaw di ki démb ba mu amal ak conférence de presse am moom Kalidou Koulibaly mu ngi xam ne nag bu nekkee ni waa Égypte dañoo am kii di Salah ba fas yéene xeex ak ñoom nag am nañu ki nga xamante ni moo di Sadio Mané kon mu jàpp sax ni match boobee match bu neex la ndax kat ñaari meilleurs joueurs africains yëpp dañoo war a nekk ca boobee terrain ba tax na défenseur u Naples moom daal nay xam ne nag ñoom match boobee du ñu focaliser wu rek ci ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah moomee nga xamante ni moom sax xam na ko bu baax a baax waaye nag équipe bu Égypte bi yëpp la ñuy daal di football ba tax na nag lu ñu mën nañ ko def pour daal di gagner boobee match laata nag ñuy ñëwaat fii ci biir Sénégal loolee mooy ndar képp xabaar yi tey di leen jox dig daje ëllëg ak yeneen xabaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.